asalaamaaleykum ami chers internautes Lou'Bess TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax a baax waaye di am mbégte saa su ne rien que pour vous servir comme ni leen ko doon defalee saa su nekk rek booba tey ñu ngi ci waajtaayu appel bi 142e Seydina Limamou alayhi salaatu wa salaam nekk ci set setal bi nag gis ngeen ni ubbeeku nañ ko depuis le 13 fële ca jàmmalaay Maam Seydi daal di demaat fële ca mosquée bu Cambérène waaye daal di yeggaat fële nga xamante ne nii moom mooy jàkkay Médine ba ci sax yenn ci ëtt yi ak yenn ci yenn quartier yi tamit commencé woon na li nga xamante ni moom mooy set setal bi waaye le 26 tamit ñu daat koy amalaat fële ca littoral ba tey jii nag moo nekk ci njeextalu li nga xamante ni moom mooy set setal bi ñu ngi fii nag ci Cambérène 2 ñëw fekk ndawu Cambérène 2 daal di pare ñoom tamit rien que de pour taaral li nga xamante ni moom mooy woote bi waaye rawatina ki nga xam ne moom mooy fekk nañ fi chef de quartier bi en même temps ak madame le maire ki naan Ngoy Ba waaye bàjjenu gox yi ñoom tamit desuñu gannaaw tamit benn yoon bu ko defee rek laay maxtaa ñu daal di dem ci ñoom laaj leen nan la ñuy waajale li nga xamante moom mooy 142 appelu Seydina Limamou alayhi salaatu wa salaam. waxee woon tout à l'heure ñu ngi nii daal di toogee ki nga xamante ni sama grand père la moom moo nekk chef de quartier bi papa ñu ngi grand père ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax. maa ngi leen nuyu bu baax di leen gërëm di leen sant bu baax di rafetlu seen teewaay fii jërëjëf. grand père mën ngeen ñu wax rek nan ngeen di waajal li nga xam ne moom mooy appel Seydina Limamou alayhi salaatu wa salaam. waaw appel bi nag dafa nekk processus boo xam ne yàgg na ñu yàgg di ci nekk di réunion ci groupe yu bari ci organes yu bari ndax groupe central ñu nga cay réunion di ci jël ay décisions comité local aussi bi yor gérer appel bi ci niveau de Cambérène ñu ngi ci réunion yi chef de quartier yi également ñu ngi ci di réunion entité yëpp daanaka dañu nekk en branle depuis booba ba léegi pour faire de cet appel là une grande réussite ndax wax dëgg yàlla ñaari at a ngi nii appeluñu mu doon léegi lu nit ñi soxla lool kontaan ci nag di ko def moo tax bii daal dañu bëgg mu nekk appel spécial moo tax gis nga xale yaa ngi nii ñu ngi nettoyage bi commencé na depuis 2 semaines ou 3 semaines même pour faire en sorte que gan ñi bu ñu ñëwee véritablement nekk à l'aise fekk dëkk bu set dëkk bu sell ni ko maam Seydina Issa Rouhou Laye bëggee ni ko maam Limamou Laye bëggee moom bi nga xam ne moo fi indi yoon wi te teg nu ci yoonu yiw ak set. naka ngeen mobiliser ñi nga xamante ñoom ñooy ndawu quartier bi. waaw foofu nag dina xam naa ni moom yàlla dëgg la bëgg waaye daal seetlu nañ ni daal ndawu quartier yi moom amuñu conscience bi seen waajur yi am ndax wax dëgg yàlla dinañ utiliser média yëpp. pour woo leen ci yooyu mais daal ñoom daal yàlla xam ne ñoom daal xañ na defe naa daal man yeneen motivation xañ na moom la gën waaye boo seetloo tey délégué de quartier yëpp ngi nii yenn magu ko ñu ngi fi bàjjenu gox yi génn nañu waaye xale yi daal ñoom ñoo des ñoom daal war nañ seetaat seen bopp bu baax a baax ndax booy xool bu baax liggéey bi ñuy liggéey yëpp ñoom lañ koy liggéeyal waaye dafa mel ni amuñu conscience boobu waaye nag àdduna mi ngi seen kanam dinañ ko mës a gis nañ toog ba toll suñu toll bu boobaa dinañ xam ne liggéey bi ñu doon liggéey ñoom seen bénéfice la woon duñu tàyyi duñu yokki dinañ continuer di leen wan yoon di liggéey ndax ñoom bu yàggee dinañ xañ na dinañ am conscience venir fekk nu sur le terrain di liggéey. ci ndaw ñooñu noonu est-ce que yëg ngeen li nga xamante ni moom ngeen di waajal maanaam setal beeg nettoyer beeg yooyu noonu yëgoon nañu. wax naa ko léegi nee naa ko utiliser nañu média yëpp ak organe panel yeeg yëpp pour wax leen. waaye boo nag foo loo gis am na nag xale yi du naam du xale yëpp ndax ay yenn lenn ci ñoom ñu ngi nii saa yu ñu jógee ñu jóg ànd ak ñun waaye nag dañoo barewul loolu nag lañ leen di ñaax pour ñu jéem a gën a góorgóorlu gën a xoolaat seen taxawaay ñëw fekk ci seen moroom yi nga xam ni wax dëgg yàlla ñoom tamit am nañu une très haute conscience du travail collectif ñu ñëw fekk ànd ci ñu liggéey bi.
waaw mais wax dëgg yàlla kon ñenn ñi ñoom ñu ngi nii kontaan Aline Fall ñoom a ngi nii ñoom Babacar bu ñoom Nende ñoom ñëpp xale yaa ngi fi di ñu jàppale ci liggéey boobu ñu leen ci sant bu baax. waa kàddu gu de mooy sant yàlla bu baax kontaan aussi ci ni muy demee parce que aussi Cambérène wax dëgg yàlla ku xool boobu ba léegi lépp ñëpp ngi jóg ci affaire appel bi Cambérène 1 moom wax dëgg yàlla ñun dañu war a inspiré wu ci ñoom ndax wax dëgg yàlla boo xoolee même programme set setal bi foofu nit ñi ñooy gën a génn ko fii donc wax dëgg yàlla ñoom ñu ngi leen di sant bu baax di leen wax ñu gën a rek góorgóorlu gën a liggéey de manière inclusive c'est-à-dire boole entité Cambérène yëpp quartier Cambérène yëpp ñu bokk même traitement ñu continuer di liggéey loolu daal ñu ngi leen ci sant bu baax di sant autorité Cambérène yi di leen ñaax rek ñu gën a fu ñu toll woon ñu gën a cravacher pour gën a dem de l'avant mais dans l'unité loolu daal laay ñaan leen sant yéen tamit di leen gërëm bu baax ci couverture bi ngeen def. nag ñi ngi ki nga xamante ni mooy Aliou Niang moom bokk ci comité local bi nga xamante ñoom ñooy waajal appel bi en même temps moom moo coordonné lépp loo xamante ni set setal la fii ci Cambérène de Aliou ñu ngi leen. waaw maa ngi leen di fay Falaye di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay. Aliou ñu ngi lay daal di jaajëfal bu baax a baax mën ngeen ñu wax rek nan ngeen préparé woo ak nan ngeen mobiliser ñi nga xamante ñoom ñooy ndaw ñu ko jox. Merci beaucoup Falaye ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci sangu-sangu yi Seydina Imam Allah al Mahdi di ñaanal sunu xalifa Mamadou Mokhtar yàlla oyofal ko yen bi di ñaanal sunu sang sunu wasila sunu yaakaar muy Chérif Abdoullah yàlla yokk leeram waaw donc di la wax ni que ñu ngi ci préparation appel bi depuis boobu ba léegi ñu nekk membre ci comité local bi aussi nekk ci di ci liggéey nekk ci di préparer aussi depuis boobu ba léegi tey ñu ngi ñëw ici au niveau de Cambérène 2 jëm Nations Unies nekk ci préparation set setal yi ñu ngi ci nag ànd si ak sunuy délégué des quartiers les 3 quartiers quartier Manko Alsane Kane quartier Djubo Thierno Sow ak Dalal Jàmm bu Pape Samba Ba donc nekk ci liggéey bi ànd suñuy adjointe au maire Ngoy Ba ak des conseils municipaux pour wax la que ne liggéey bi ba léegi ñu ngi fi di liggéey pour appel bi di wane que ren dafa am benn particularité bu ci am muy benn que xalif bi muy sunu sang Mamadou Makhtar nekk fii ci koñ bi ñu nekk di liggéey depuis des années pour saabu appel amee nekk ci kër gi di liggéey set setal ren mu dolli ci liggéeyu appel bi yëpp ñëw ñu associé si ñëpp ngi génn taxaw di liggéey pour dëkk bi waaw nekk ci ak benn engagement et détermination par rapport ak ci échéance yu ñu jëm donc daal mën naa ne mobilisation bi ñëpp a ngi fi les bàjjenu gox la jeunesse les femmes ñëpp a ngi fi jàpp si liggéey bi pour waajal set setal bi bu waajal appel bii nga xamante ni si la ñu jëm muy le 4 et le 5 mars incha allah. est-ce que lii nii c'est la première fois ngeen def ou bien daa ngeen ko def. non daan nañ ko def parce que chaque année boo gisee bu appel jubsee dañu koy def di liggéey pour gox bi donc ren mooy li ci yokk rek mooy que ça fait pratiquement 2 ou 3 ans bi nga xamante ni dafa ñu appel donc ren bi dañ ci ñëw dugg ak doole moo tax boo seetloo mobilisation bi fi nekk nii ak xale yi génn ça veut dire que ren am na lu ñu namm ci appel bi donc moo waral tey nga gis lii nii yëpp kon donc ñu ngi taxaw pour jàpp liggéey ci liggéey bi daal. maanaam daal di indi beneen xar kanam bu bees. très bien indi xar kanam bu bees indi beneen touche bi nga xamante ni dañ naan ku wàññi ku yokkul ku ne da ngaa wàññi donc pour yokku lañ mën a wax quoi valeur ajoutée boobu tey lañ ñëw pour indi ko ñoo xam ni ren daal appel bi ça sera benn appel bu spécial daal pour ci communauté bi yëpp ñëpp. sa kàddu gu mujj la lay doon. waaw kàddu gu mujj gi mooy di ñaanal ñëpp waa di gërëm ñëpp aussi ki nga xamante ni génn nañ fi toute la jeunesse aussi parce que kii di Aliou Niang tey wax que ni moom représente la jeunesse au niveau de Cambérène 2 comme Nations Unies donc di leen gërëm ci seen taxawaay di wane ne lii mooy lii la ñu soxla que jeunesse engagée bokk ci la nga xamante ni développement de son quartier la aussi pour wane ni que communauté bi tey si ñun la ñu yaakaar ëllëg donc di gërëm ñëpp di sant ñëpp di leen remercier yéen aussi ci seen taxawaay di rafetlu liggéey bi ngeen di def macha allah jërëjëf. liggéey boobu liggéey bu am solo la presque dafa bokk suñu priorité c'est une super priorité suñu xar kanamu dëkk bi ñu doon wax ci campagne ñu jëmmal ko loolu nag dañ ci am ay taxawaay yu dëgër ginnaaw installation bi ñu def dañoo toog CDD toog CRD ak le gouverneur toog le ministère de l'intérieur ni ko Cambérène dañoo bëgg a changer seen xar kanamu dëkk ci loolu le ministre a engagé toutes les forces yi nga xam ne dañoo war a ñëw ci appel bi pour appel bi mën a jaar ci yoon mën a nekk appel ba nga xam ne ñëpp dañ koy def ci mu mucc ayib mais ci commune bi aussi volonté am mooy teg un comité de suivi ñëpp jàpp ci commune bi dina ut ay agents
gilet bii ma sol moom mooy les gilets yi nga xam ni les volontaires de la commune pour la surveillance moom la ñu fas yéene taxawal su ko defee it surveillance boobu képp ku dëkk ci dëkk bi war na la képp ku yeewoo Cambérène rek am na rôle boo war a jouer pour Cambérène changer xar kanam vision la gëm-gëm la objectif la na ci ñëpp jàpp te loolu moom mooy li nga xam ne incha allah dinañ ci taxaw à partir de là transporteurs yi ñi ci ëpp ci ñoom ñu ngi ñuy encouragé charretiers yi nga xam ne dañoo jël ay mesures pour ñu soppi seen doxalin ànd nañ ceeg ñun kilifa yi dëkk bi chef de village ànd na ceeg ñun donc li des mooy ñun ñëpp ñu doon ab dank li nga xam ne bëggal nañ ko ci dëkk ñu réaliser ko ci 2022 bi incha allah jaaral ci appel bi. incha allah lan ngay daal di dénk ndawu commune. ndawu commune bi ñoo moom commune bi. Français tubaab day wax ni dis-moi quelle jeunesse tu as je te dirai quel avenir tu auras donc maa ngi lancé profité ci occasion de lancer appel à tous les jeunes des quartiers à tous les jeunes de Cambérène setal defar bëgg nañ def benn opération bu ñu tuddee yaatal setal ci biir quartier yi comme ni ñu ko defee ci allée principale bi bëgg nañ tous les 15 jours wala tous les 1 mois ñu def focus ci benn quartier ànd ceeg les jeunes de Cambérène ñu yaatal mbedd yi setal mbedd yi. su ko defee allée principale bi ñu gérer ko mais gérer aussi tout le périmètre communal donc ñu ngi ciy woo toute la jeunesse de Cambérène ñu jàpp accompagner l'équipe municipale bu bees bi ci Cambérène bu yees boobu incha allah. li ñu mën a wax rek mooy le doyen li mu wax le chef de village que c'est une équipe donc une seule équipe qui va gagner et qui va gérer la commune de Cambérène. donc dañu taxaw tey ci journée bi di préparer le 142e anniversaire de l'appel de Seydina Limamou Laye Al Mahdi sallallahu alayhi wa sallam ñu am ci taxawaay bi yees parce que ñun ñoo ko doon def slogan boo xam ne dañ ko war a dëggal di ko doxee di ko waxee donc loolu ci loolu la ñu nekk ni ànd ak monsieur le maire ak les adjoints et toute l'équipe municipale nekk ci ndëg di ci dox di ci wax pour Cambérène changer ni ko borom dëkk Seydina Issa Laye sallallahu alayhi wa sallam yal na yàlla dolli ay leeram nga xam ne ni mu tëral woon Cambérène en nu mbedd yi di set lépp di set si loolu la ñu taxaw mu nekk une mission ba nga xam ne la jeunesse bu ñu ñëwee mën a assurer la relève voilà. en tant que madame la maire lan ngay wax sa mbokku jigéen ñi aussi ñoom tey est-ce que woo nga leen ci bis bu baax. effectivement on a lancé un appel à toute la population de Cambérène donc góor ñi ñu ngi si jigéen ñi ñu ngi si xale mag ak ndaw donc jigéen ñi ñun ñoo yor propreté. ñun ñoo war a njëkk a defar suñuy kër génn ci mbedd mi mu fas yéene nekk ñu fas yéene di leen ñaan li nekk lu pérenne ba nga xam ne bu nu jógee rek da ko force buntu kër rek bu nu jaaree ci mbedd yi di nga mën a def tànk neen ba jàkka ja ni mu daan amee ci suñuy temps wu maam ya voilà. waaw salaamaaleykum mbooloo mi ñu ngi leen di ziar yéen ñëpp di leen jox seen wàccuwaay di leen wax ni rafetlu nañ seen teewaay ci quartier bi yéen waa Lou'Bess TV ak mbooleem réseau bu ngeen àndal rek. ñëw fi ñu ngi rafetlu seen teewaay di wax nag liggéey bi du liggéey dara liggéeyu appelu Seydina Limamou la ñu joxe suñu participation ci hygiène de vie bu dëkk bi ak quartier bi loolu moo ñu tax a jóg mais vraiment depuis que ñu alerté que ni ñun dañuy nettoyer quartier bi pour setalu appel quartier bi kenn toogatul vraiment jeunes yëpp ku nekk xam na ni dimanche matin jeune bu ne sa xel mi ngi dem ci terrain mais ñoom ñëpp dañu dagg seen occupation ñëw jox ñu ko bon ñii xale yi nga xamante ni ñoo nekk ak man ci koñ bi Ousseynou mi responsable si ñoom vraiment daj na ci lu ne pour quartier bi set Cheikh Mbodj mi responsable coordinateur ci quartier bi vraiment ñoo nekk sama kanam ma di leen pousse ñuy dem mais vraiment amatuma coono ci ñoom léegi dañuy jël kàddu gi jox ko Cheikh Mbodj mu exprimer. Cheikh rek dégg nga li nga xamante ni moom la sunu papa Alé Hann wax yow loolu lan nga ci daal di yokk. waaw effectivement asalaamaaleykum waa mbokku Cambérène yëpp ginnaaw bañ leen nuyoo di leen ziar bu baax a baax di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo sunu xalif sunu kilifa muy Baye Abdoulaye muy Baye Doudou ñu ngi koy ñaanal yàlla may ko fan bu gudd yàlla oyofal yan bi ci moom appel bi ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim génn ci ak alhamdulilahi rabil alamin boo gisee nag lu waral lii bu dul dara mooy monsieur le maire Doun Pathé Meng ak programme am ci Cambérène bu yees dafa jël Cambérène delloo ko ci cosaanam parce que ñëpp xam nañ ne tey dëkk bi dëkk Seydina Issa Rouhou Laye la te ba mu koy woote daf ko woote ci set ak sell donc loolu tey ñu dem ba ci jamono ñu gis ne changement commencé na am ci dëkk bi ñu ne nag ñun ñi nga xamee ñoo nekk jeunesse bi nga xamee tey jii mag ñi seen wàllu wéy na dëkk bi ci ñun lay mujj ñu ne ñun kat nañ jël suñu matuwaay balaa tey ñuy mujjee puso bi muy rëcc ci suñu loxo moo waral loolu ñu jiital suñu papa Abdoulaye Hann
ak chef de quartier ñëwoon na superviser nañu mu naa ne tey ak notable yëpp Baye Idda aussi tamit ñëw na fi doxantu na fi sànni ñu ñaan nekk vraiment kilifa ci quartier bi nekk aussi tamit imam ñëw sànni ñu ñaan loolu kon donc xeebuñu ko waaye tamit mu naa ne quartier bi dafa am taarix parce que tey bu ñu nee Tali Ndiaga Mbaye rek ñëpp am na xel yëpp am na fu mu jëm donc sunu baay boobu aussi tamit ñu ngi koy rendre hommage à travers tey ci vidéo bi di ñaan yàlla sunu borom xaare ko àjjana parce que am na lu bëri tamit lu mu liggéey ci quartier bi kon donc ñun tamit vraiment relève boobu la ñuy jël rek ànd ak sunuy papa sunuy nijaay ñu gunge ñu topp seen i tànk lii nag journée de set setal la dëgg la appel bi mi ngi ñëw mais boo xoolee ci sunu politique ñun ba ñuy def campagne di wër di jël dëkk bi dafa am loo xam ne tey jii waa dëkk bi dañu ko dénkoon mooy cadre de vie ñëpp xam nañ ne tey jii sell ak set ci la lépp xaj parce que dëkk bu sellul ñi fa nekk du ñu mën a wér mais aussi tamit liggéey bi dafa laaj tey jii ñëpp dugal ci seen loxo parce que monsieur le maire moom dong mënul liggéey lii mais am na loo xam ne population bi ku ci nekk jàppal ne yaay dun parti actuellement maanaam sa dëkk yaa ko war a sellal yaa ko war a defar donc vraiment maa ngi invité waat jeunesse bi yëpp parce que quartier Ndiaga Mbaye li fi nekk ci jeune ëpp na lii kon donc tey jii bu ñu wootee journée set setal képp koo xam ne yaa ngi ci kër ak loo mën ci jàpp bu doon ñaari waxtu la war nga mën a ñëw vraiment may ko waa dëkk bi waaw dëkk bi war na la mën a jaral lu nekk parce que bu dul dara acte citoyen la donc loolu ñu ngi ciy ñaaxaat ñu bëree bëri ñu ñëw mais lenn aussi tamit am na mooy ñu ngi lancé waat message tamit pour appel bi nga xam ne fa lañ jëm parce que tey jii dañu war a jël ay gan yu war a ñëw mais gan yooyu tamit bu ñu ñëwee ngir yàlla lañ koy ñaan li nga xam ne moom la dëkk bi dëppoo nañ ñu ko defal parce que nag fan yii yëpp ñu ngi def ay opération guddi gi ñu ngi liggéey bu baax a baax ak monsieur le maire ak autorité administrative bi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi muy monsieur le sous-préfet le commandant ñu ngi koy nuyu tamit vraiment au passage jàppale nañu ci lu bëree bëri ci côté sécurité mais aussi tamit le commissariat unité 15 moom it mention spéciale parce que gis nañ vraiment moyens yi nga xam ne déployé na ko rien que rek pour suñu sécurité kon aussi tamit lii occasion la man ma remercier leen vraiment aussi tamit remercier aussi tamit jeunesse quartier bi parce que jeunesse bi ku leen gis xam ne jeunesse boo xam ne vraiment dañ consciente te jël nañ seen destinée en main vraiment boo leen xoolee ñoom ñëpp a jóg manko taxaw jël seen poche def ci parce que Cambérène dafa am lu ñu doon baaxoo mooy jeunes yi dañ doon toog rek di xaar tey bu ñu nee sax journée de set setal ñu ngi wër di def ay ket ak yooyu mais tey kenn gisu ko pour wane ne ñun ci sunu programme am na feneen fu ñu jëm maanaam Cambérène bu yees boobu dañ koy commencé ci jikko yi mais également aussi Cambérène bu yees boobu tey jii dañ koy commencé tamit ci biir kër yi parce que foog kër yi yees quartier bi yees dëkk bi mën a yees kon donc xam naa daal ci résumé ci gàttal donc loolu moo sabablu woon tey jii journée set setal bi mais nag journée set setal bi yamul rek tey bëgg nañ fii ak chaque 3 mois ñu koy organiser incha allah bu ko defee dëkk bi yëpp génn mu nekk de façon vraiment pérenne incha allah. ñoo leen di nuyu ku nekk ci tur ak sa sant di ñaanal suñu xalifa Baye Abdoulaye yal na yàlla yokk ay leeram te mu taax ñu ci barkeem di ñaanal xalifa bi uudu ko di Seydina Mouhamadou Mokhtar Laye monsieur Nama Dione mu Seydina Limamou yàlla yàggal ko fi ànd ak wér yal na yàlla defal ko ndam ci appel bi ñuy dëgmal yal na ko yàlla defal ndam yal na yéen bi ci kawam di ñaanal xalifa généraux yëpp képp nekk ci àdduna bi ñoo ngi lay ñaanal yàlla defal la jàmm di waajal appel Seydina Limamou Laye alayhi salaatu wa salaam di leen ñaan du ñuy ñaanal yàlla nañu ci yàlla yóbbu ak jàmm di nuyu suñuy kilifa di nuyu partout dans le monde ñoo ngi jub ci appel le 4 ak le 5 muy vendredi ak samedi instant dañoo nekk nii ci préparation nettoyer dëkk beeg waaw di préparer gan yi ndax ñun amuñu lu dul appel ñun appel rek lañ am ndax ñun fu ñu dem partout dans le monde dañuy ñëw te appel di ci ñaan yàlla yóbbu ñu ci ak jàmm yàlla nañu ci yàlla may ndam di ñaanal suñu niveau xalifa suñu niveau maire di dun paade yàlla na yéen bi ci kawam lu muy mbébét ci dëkk bi yàlla na ko yàlla defal lu koy njortam di ñaanal jeunes yëpp waaye nekk rek yàlla na yàlla defal jàmm. a'uuzu billaahi mina sheytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu laay Maxtar ñoo ngi leen di ziar di leen jox seen wàccuwaay di leen wax ni ñun ñoo ngi ci wàccaay appel bi
comme niñ ko daan defee chaque année rek ñun fii suñu koñ Arlem mu nekk ci Cambérène ci biir Kawsara di def liggéey boo xamante ni liggéey bu mucc ayib la ren mooy 5e édition dañuy maye ndékki fii ci tali bi chaque année ñu ngi koy def te année bu ñëw dàq année bi ci bi nga weesu. macha allah di ñaanal sunu xalifa Seydina Mouhamadou Makhtar Laye ibnu Seydina Mandione ibnu Seydina Imaamulahi imaamul Aramayn yàlla yàggal ko fi may ko wér yàlla woyofal yan bi di ñaanal sunu sang bi nekk ci koñ bi muy Seydina Laye di coordonnateur appel bi di ñaanal yàlla yàggal taxawaayam di ñaanal ay baayam te Seydina Mouhamadou Lamine Laye nekk ca bopp ba ñu ngi leen di ñaanal ñoom ñëpp yan bi woyof seen kaw di ñaanal suñu monsieur le maire duñ pare yàlla woyofal yan bi di leen wax ne nag ñun pare nan parce que 2 ans yi ngi nii appeluñu defuñu dara lépp ngir mbas mi fi nekkoon mais lépp yàlla def na ci sutura ñuy sant yàlla bu baax nag di rafetluwaat ñun kontaan dañ am mbégte boo xamante ni ñun appel beneen affaire la beneen level la ñuy nekk même bu ñu fekkee ci liggéey sax ñun pare nañ pour perdre suñu liggéey lépp ngir appel bi lépp ngir màggal woote Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam lépp nag contentement la rek ñu ngi ci wàccaay bi nag pare nañ démb tey soog a ñëw lépp nag li ci des lépp ñu ngi koy bàyyi ci loxo yàlla jàppale ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim génne ci alhamdulilahi rabil alamin yàlla may ñu ci ndam may ci ndam mboolem diine gi yëpp parce que boo nee laayeen du laayeen kese parce que Baye Laye woowul laayeen kese Baye Laye ñëpp la woo muy murit bi di laayeen bi di tijaan bi di xaadir bi catholique bi ñëpp la woo kon tey jii nii woote bi dañ koy extraverti quoi parce que woote Baye Laye warul yem fii. dëgg la de woote Baye Laye dafa war a génn partout dans le monde. parce que ñun loolu la ñuy xeex. dëgg la de tey jii nii nag ay xale lan de mais yàlla may nañu tuuti xel boo xamante ne buñ ko utiliser rek fi ñu ko bëgg mu yegg fa dina fa yegg incha allah. yàlla ñu yàlla defal ndam ci appel bii ñu jëm barke Baye Laye ak Seydi.